voilà frère maa ngi lay nuyu di la delloo ziar bu baax a baax di am aussi contentement di ndangu li nga xamante ne moom ngay def nii muy interview bi macha allah yow ñoo bokk Tëngéej nii rek la mën a demee. waaw dëgg la ñoo bokk Tëngéej. ma dégg ñu ne ci ndaanaanu Tëngéej yi nga bokk man ma yëg ko am ci fierté trop ndax ñu amuñu Tëngéej vraiment. waaw maa ngi góorgóorlu. waaw maa ngi góorgóorlu. maa ngi essayé di gérer. aussi tamit bëgg loo xamante ne dafay neex képp koo xamante ne Rufisquois nga macha allah. très bien nga déplacé wu jógee Tëngéej ba fii si Thiès lan moo la motivé ci ngir ñëw bokk ak artiste Thiès li nga xam ne moom la ñu woote. voilà man dama bokk AFACT parce que Thiès ñoo ma bëggal seen bopp Tëngéej artistes yi bari nañ mais ñoom ñoo ma tànnal seen bopp. dafa yàgg nag depuis 2010 maa ngi ak waa Thiès. da nga fi dëkkoon wala. waaw dama fi am pap muy Njambe Sène. Njambe Sène dafa doonoon koo xamante ne dafa nekk sama acteur pap ñu dajee Fesman 2010 ma ne ko yow de sama artiste pap nga mu ne ma donc oo ko nga jox ma ko ma oo ko jox ko sama pap dénk ma ko depuis 2010 nag ba léegi nii presque Tëngéej sax dañ naan Fatma Thiès lu waa Thiès yëkkati maa ngi ci biir. donc bi ñu yëkkatee AFACT ma bokk ci. nga ñëw adhéré doon ma ñëw adhéré dëkk carte kii jënd carte de membre waaw et tout waaw AFACT nag waaw mu ngi noonu association bi mu ngi noonu. noo gisee initiative bi en tant que artiste en tant que actrice. rafetlu ko di ko rafetlu bu baax aussi di wax ne artistes yëpp nii lañ war a def bokk ndey bokk baay bennoo mànkoo bañ a xajal kenn suñu diggante parce que aussi dafa am loo xamante ne dañ koo bokk mu doon suñu bëgg-bëgg yàlla nattoo ñu ko nag kon donc kenn waru cee siis kenn yaakaar naa ne képp koo gis mu nekk ci yoon bi da nga koo war a gën a teete ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk muy aar waaw ñu bëgg ko lool nag waaw initiative bi nga xamante ne nag moom la Thiessois yi def muy AFACT association des femmes artistes comédiennes de Thiès man en tant que Rufisquoise dama ci bokk vraiment di ko rafetlu aussi waaw bëgg aussi tamit mu am Rufisque waaw ñu bokk ndey bokk baay. comme war nañ leen jël comme référence parce que waaw lu artistes yi soxla la rawatina jigéen ñi tamit. waaw je ferai aussi mon maximum. pour jéem a waxtaan ak suñu présidente Marème Niang aussi tamit ñu organiser lu mel ni parce que dafa baax te gis nit nag bu gisee lu baax daf koy jéem a roy daf koy roy voilà kon donc di remercier waat Ndeye Sini Sall suñu présidente bu baax a baax ak Ndeye Awa Faye suñu maire mbootaay waaw AFACT yëpp maa ngi leen remercier. d'accord alors Fatma Thiam mu mel ni défi yi xaar AFACT bari na yow lan nga jàpp ne à la base moo war a nekk première action boo xam ne moom la association bi war a mën que ça soit ci côté culture wala ci côté aspect social. lépp culture ak social parce que déjà ñu social bi képp koo xamante ne tawal nga ci biir wala nga am problème nangam ak nangam ñu ngi lay jàppale man am naa ci lu ma leer naa ñu ngi lay jàppale. beneen bi ci topp mooy ci côté culture bi aussi parce que mooy li ma wax sànq rek ñun moom la ñu yàlla nattoo kon donc dañu war a xuus ci ñaar yëpp waaw dañ ne solidarité ak partage. waaw loolu moom. très bien waaw alors mënu bañ a sàcc aussi laaj la macha allah jamono ji ci li nga xam ne mooy bété nga marqué Sénégalais yëpp macha allah je touche du bois sama patron El Hadj Kébé ñoom Mame Ali ñoom Khalifa ñoom Amadou Fall ñoom li ñuy gis macha allah. mooy beauté bi ak teint noir bi lan moo la impliqué woo ci li nga xamee ni mooy bété mais aussi li nga xamee ni am nga ko comme succès jamono ji macha allah ci sa rôle. waaw ci côté bété moom. comme ni ma la ko waxee léegi rek dama ciy am contentement bu baax. parce que rôle bi ma fay incarné di ko interpréter lu ma neex la muy lan parce que problème casque la ñuy wax foofu ay géwal lawbe ñeeño man en tant que géwal ma di ci incarné rôle bi nga xamante ne mooy rôle ñeeño
aussi mu neex ma lool parce que dañuy wane ne ñun ñëpp benn lañ. ñoo yem fa yàlla. amuloo sensibilité bi fa nekk bu ñu la ko proposé scénario bi. waaw si. j'avoue que ci doomu Lebu nga war a ñëw mot porté waat beneen tas. mais nag dama ci am contentement comme ni ma la ko waxee rek. dama ci am contentement parce que contentement mooy que ne yow bu ñu lay gis ci lii bu yàggee nañ la gis ci beneen facette nga ñëw ci leneen aussi dama xamoon nu ma ko mën a expliquer sax. mais waaw rôle bi daf ma neex. da nga ko sentir. dama ko sentir bu baax a baax. dama ko sentir bu baax parce que damay romb sax ñu demande mais pànk nga bàyyi li ngay def nga nekk ci théâtre bi pànk doo wàññi tuuti affaire yooyu noonu. mais leen noo kooku Fatma Thiam la personnage bi la mais en tant que personne waaw je suis comme ça maa ngi ne. am na problème j'ai pas de problème. macha allah rôle bi nga dem si ba jeex tàkk réussite totale am na lu war formation bu baax la da nga sentir li nga xam ne yaa ngi koy def ci scénario bi la wala lu war a réussite. scénario bi baax nag. macha allah Ibou Guèye. baax fakkaat la macha allah yal na yàlla yokk jàmmam ak wéram dëgg la dama galéré nag ci aar dama cee galéré waaye nag non depuis 89 laa njëkk a yëg sur scène. 89. wallaay laa njëkk a yëg sur scène. topp nag. voilà topp li nga xamante ne moom mooy cinéma bi di figurer aussi tamit def naa ay film cinéma yu bari figuration ay zéro yaa ngi dégg ay black and white voilà. le mouton de Sada yooyu yëpp jaar naa ci aussi tamit ma toppoon ci théâtre sur scène bi waaw dem naa ci fu nekk nag waaw dem naa ci fu nekk waaw ma dem naa ci fu nekk vraiment def naa ci tout du Sénégal voilà depuis yàgg na nag. bari na enseignement boo xam ne war nañ ko mën a jàng ci sa rôle ngay wujjee sa borom kër indil la wujj boo xam ne par exemple mat na la doom wala mat na la rakk ak yu demee noonu loolu lan la si war a mën a jàng. waaw di joxewaat exemple ci foofu rek. que ne ñun aawa yi ñun dañoo yaatu ginnaaw macha allah suñu ginnaaw moom saxul béjjën waaw kon nag ñaareel bu ñëw rek ak ñetteel te saxoo béjju ni dañ lay mën a boot macha allah waaw maa wujj bu capricieuse nag waaw mais dama ko gérer nekk sama morom doom mais dama ko gérer. dafa mel ni léegi yóbbaale na la si jikkoom bi de sa wujj bi. non pas yóbbu si jikko mais dama koy teg ci axe man li may def. te ku xool xam ne li may def dama ko teg ci axe aussi tamit parce que aussi kër yi sëy yi lu nekk ngay gis wujje gi lu nekk ngay gis mais kenn ku ci nekk ak sa jikko à chaque fois dama naan man c'est que rôle bi la mais ku nekk da ngay jël sa jikko yow nga dund ak nit ki mais yow tey boo naxaree deret man ma neex deret ma topp la sa naxaree deret bu yàggee man ma naxaree deret foofu la ñuy wane des fois da ngay dem wan ko tuuti ne ko li ngay def daaxoo ma ko mais fii la waaw fii la waaw. foofu la am na originalité bu ci am ci mbirum xeet ak boddiwaat ak yu demee noonu. ci maanaam am na. loo xam ne am na comme réalité. lan lañ si mën a jàngatee à la fin ci boddiwaat ci mbirum xeet ak li nga xam ne à la base xëy na mooy thème li nga xam ne mooy scénario. baaxul fuñ ko binduñu ko fenn amul ci alxuraan amul fenn amul ci alxuraan amul fenn géer gi géwal bi ñeeño bi tëgg ñëpp ñoo yem fa yàlla. ñoom ñëpp ñoo yem fa yàlla nit la bind mais bindul géer ak géwal ak ñeeño ana almeeru géwal ana almeeru géer ana almeeru ñeeño xam nga amul bu doon loolu kenn ku ci nekk ber sa almeer mais ñun ñëpp ñoo yem fa yàlla donc ñun loolu la ñuy wane que ne lii moo am ci kër yi xasante bi day gis ñoo xam ne dañuy sax saaga ñeeño nangam géwal nangam géer nangam. et puis réalité la ci société. voilà donc loolu moo tax affaire bi dal mooy li ma doon wax sànq Ibou Guèye yàlla na koy yàlla defal jàmm. amiin yaa rabbi yàlla na jàmmam yàgg ak képp koo xam ne yaa ngi event. Fatma Thiam ban séquence moo la gën a marqué ci li nga joué. voilà séquence bi nga xamante ne moo ma gën a marqué mooy sama doom biñ ko dóoree ba mu ñëw ma wax sama jëkkër ne day dellu loolu daf ma marqué. ak séquence bi nga xamante ne Juma Thiam bi ko sama doom di bëgg dama ne ko duñ ko may ndax berkelle la te mu doon sama deret. voilà loolu tam metti na ma. waaw loolu metti na ma. d'accord ma amoon occasion rek tey ñu daje fii ci li nga xam ne mooy lancement station Afanti. xam naa dinañ am beneen jotaay gën a mën a waxtaan incha allah. incha allah bu soobee rabbi. rafet na kontaan naa bu baax kontaan naa merci. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la. wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu
seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.